فالمصطفى ورث الخديم بسري وبعلمه دمود باي فسم بكون المصطفى قد جاركم قد ساركم مع أهلي يا أهلنغاي yen waa Kajoor ke ñu leen bu baax war ngeen a kañ ngir Mustafa ublami Mbàkke jawa walaay yaa axla ñaaxeen ñaaxu leen Seex Mustafa ñaaxaan leen bi kalaami dem ñaaxi ngaay Jurbel du leen jarfal ndaxam ngir Mustafa ñaagaan na leen bi kalaami dem ñaagi ngaay yaa axla mbaakol bakku leen Seex Mustafa bégalaan na leen bi kalaami am ngeen médaay daarom ya moy Tuuba wa usuma bi ku fa mënta dem na siyaara ji ñaaxeen mbaate ngaay yaa ahmadum lil muhammadin yawmal xiyaamati sant leen sunu way wi waay Cheikh Moustapha yaa ne xaandal dal nga xel wo man nga ru yi fi àgguloon jébbal sa baay wo mat gumbay boola fay tëggal fa loon góor a jigéen yaa leen ni jox ay càngaay ku la daw nga dab ku la fay nga fayle te doonu fay mboolem jirim yeeg baay yaay seeni baay yaa ñuy teral yaa ñuy yaram dinu may dërëm yaa ñuy defal yaay jën waay yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal yaa yor sango buur yi fi daa dem lambaay wa man nga naar wa mat wolof kenn reeratul yaay tiitaru baa doola yeeg ñi fi sant Njaay yaa Mustafa ibnul Mustafa yawmal xiyaamati rangu leen nu faay médaay miskin ya daan jooy Seex Bamba miskin ya daan jooy Seex Bamba ci wan sa sin ferlongo seer rongoñ yaa man la qaay mag jaqatul ndaw tiitatu réew mépp a bég ngir muslukat yi musal nga leen yaa fi sa baay yaa tey ca gub lislaam ñu soqi ko baaduhu yaay jën wara yaa te mburi di seen mbaar mi naay yaa boole gal ya boole jën yépp jar addal yemaadu leexli naa yaa milaay yaa boole dongoy boole bokk yépp yor yal nang fi def ndanjaama dundal fa wi waay taalu murid yi la yaa ko yor yaa tee mu fay maa lay xambal sab taal du fay sew ni du daay yaa muccabaam yawmal xiyaamati boole leenu ci seen gaaya Musaa kalaamullaahi moonal Mustafa wàññil juróom fukki julli matul ab jataay Musaa kami mooy lappatoo mi le Mustafa yaa moom